ci koo xam ne dafa yëg ne bakkanam da koo man daal dafa bëgg a defaru bëgg ko lool mu gis na seytaane da koy man waxtu wu nekk na góorgóoru ci xasida Sëñ Tuubaa gi Sëñ Tuubaa tënke a'uudu billah ma nga tàmbale a'uudu bil ilahi dhil wujudi min ash-shayatini wa ghayri juudi mel na ne xasida googu taxagut mu yaatu lool waaye daal am na ku ko laaj jaaykat yi xëy na ñu am ko kooku moom Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ci biir xasida gi ne képp ku jàng xasida gi ngir jublu ci yàlla musal la ci sa ayu bakkan dëng-dëng yi nekk ci yow yàlla jubbanti ko Sëñ Tuubaa ci boppam moo ñaan yàlla ne ko kooku yàlla na nga ko jubbanti yàlla na nga ko defal ak texe goo xam ne ak texe du ci tegee di mukk Sëñ Tuubaa moo ñaan lool te ci xasida gi képp koo xam ne da nga yëg ci sa bopp ay ayib da nga yëg ci sa bopp ay jikko yoo xam ne neexu la wala ngay def ay bakkaar di ko rëccu wala nga am ay jafe-jafe ci sa bakkan daal not la lool ba nga yëg ne not na la da ngay góorgóoru ci xasida Sëriñ Tuubaa gi ñuy duppee Tuhfatul Mutadarriin xasida la goo xam ne tabaarkàllah dana jubbanti ay dëng-dëng Sëñ Tuubaa sax nee na ci biir xasida gi wax xaw widd awadi yàlla nga jubbanti samay dëng-dëng boo ko mënee jàng juróom-ñaari yoon it incha allahu rabbi baax na nga fas ko ca koo xam ne da nga am ay yitte yoo xam ne dala yitteel lool nga di ci jéem lu nekk muy të na nga góorgóoru ci rabbi bi ma yashrahul azhana qad fajaa muy yaa rahmaanu yaa rahim boo ko mënee jàng moom it juróom-ñaari yoon te fas ko ji te boo koy jàng nga jàngaale tarjumaan ji mooy li ngay jëkk a jot allahumma salli wa sallim yi nga di ko jàngaale incha allahu rabbi loolu ku ko def suñ borom mën na laa dimbali ba la nga bëgg di ko wut te sonn ca lool te mu ñor la lool xëy na nga jaar ko fu nekk mënoo ko am suñ borom mën na laa dimbali incha allah boo sellale sa yéene rek yàlla defal la ko ci incha allah képp koo xam ne borom kër nga te bëggoo ñàkk dépense na nga góorgóorlu ci wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin te fexe ba bu ko jëllal incha allahu rabbi loolu moom siiw na lool Sëriñ Abdul Qadir moo ko waxoon kon xasida yi bari na ay njariñ lool ñu ci góorgóorlu rek Sëñ Tuubaa moom léppam tabaarkalla ay tawfiix la ak i xéewal rek incha allah koo xam ne nag li nga ragal mooy dem sawara wala iyaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp moom lañ bañ dem sawara ndax yowmal xiyaam moom ñaari kër fa nekk benn nga dem àjjana wala nga dem ci këru safaan ba koo xam ne dem ca këru safaan ba moom nga bañ na nga mokkal ñaari bayit yi Sëñ Tuubaa def ñaari bayit dong la lu neex a mokkal la muy allahu mawjudun bi gayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi allahu kaamilun mukammilun siwaah alkawnu kulluhu lahu wa ma xawaah ñaari bayit yooyu incha allah jëlee nañ Sëñ Abdourahman mu ne Sëñ Tuubaa nee na ko mokkal du dem sawara incha allahu rabbi kon njëriñul xasida yi moom daa bari lool koo xam ne nag da ngaa nekk ci jamonoy nawet muy taw melxet yi ak dënnu yi léeg-léeg nawet bu jot ngeen dégg ñu ne dënn yi rey na nii rey na kee képp koo xam ne incha allahu rabbi ci waxtu nawet muy taw boo jàngee xasida gi yàlla dañ la musal ci xeetu melxete yu bon yooyu ak xeetu dënnu yi moom it ñetti bayit rek la moom da nga koy wax rek moom daal nekk nga ci nawet mi ngi taw gaawal jàng ñetti bayit yi ij'al xilaamiya ka a'maali sihaab yaa man kafaana durra riixin wa saxaab bomma kitaabati li a'maali sihaab man qaada lii bila adan nafxa sahaab madda rida wal xayra li saxaaba mugnin bihim xan darari saxaaba incha allah loolu Sëñ Tuubaa nee na jëlee nañ Sëñ Abdourahman mu ne ku koy jàng ci waxtu wi muy tawee di dënnu di melxati nga bañ melax yooyee lor la incha allah yàlla dana la ci musal ku bëgg a mokkal alquran nag dee ca góorgóorlu te jéem a mokkal xasida ak Sëñ Tuubaa gii mu tënkee alquran la ko tënkee maanaam daa jël alif gi def ci bayit jël laam gi def ci bayit jël xaaf gi noonu xasida gi mi ngi tàmbalee asaluka allahuma an tuyassira xifsal kitaabi li bi jaahi man sara boo firee xasida gi sax
da nga xam ne moom tabarakàllah sëñ Tuubaa loolu la cay ñaan am na tarjumaan ju gàtt nag wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman loolu mooy tarjumaan ji xasida gi nag moom it bëriwut defe naa juróom-ñaari bayit rek la moom sax la juróom-ñaari bayit sax la incha allah yàlla na nu yàlla defal dégg ko topp addi sëñ Tuubaa